اعتزل ذكر الأغاني والغزل وقل الفصل وجان من هزل ودع الذكر لأيام الصبا فلأيام الصبا نجم أفل إن أحلى عيشة قضيتها ذهب. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. mbokk jullit yi ñu ngi del si waat seen émission bi nga xam ne moom lañ tuddee al anis fi ayam ramadan. yéen ngi ànd ak chaîne bu ñuy tuddee at taqwa tv ak umul qura tv ñu fas yéene jox leen ay yóbbal ci biir fani weeru koor gi muy yóbbal yoo xam ne dafa aju ci éducation sociale bi nga xam ne moom la lislaam jëmbat ci biir dunduk doomu aadama yi ngir seeni dundu mën a yéwén waaye ñu fàggoo ci sax nag dund goo xam ne day yéwén fële ci àllaaxira ndax képp ku def ak jaamu yàlla fii ci àdduna doonte sax da nga koy jariñoo fii lépp bu yéena ya selle yàlla dana ko fay àjjana. ñu ngi ànd ak téere boobu nga xam ne moom la ñu tàmbali woon muy madaaminu tarbiya al ijtimaaiya fi as-sunnati nabawiya min xilaali kitaabi al adabi al mufrad lil imaam al buxaari rahimahullah. mbokk jullit yi tomb bi ñu nekkoon mooy tomb mbokkoo ak mbokk ni ko lislaam nim ñore lislaam ak nim ko sante nit ñi ñu dundal ko. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaaxe ci jokk mbokk ak rafetal jëm ci ñoom. ay xadis yu bare it rot di leeral ngëneel loolu ak njariñ li nekk ci jokk mbokk. teg ko nag ca kaw maanaam ci kaw ca kaw a kaw la ko aj maanaam bu doon ab liste la ñu ni ca numéro ya nekk ca kaw ca la ko lislaam aj. bokk na ci yooyu nga xam ne lislaam indi na ko muy ay njariñ kese yu jëm ci jokk mbokk. bi ci njëkk mooy silatu rahimi tuqarribu al insan min al janna wa tubiduhu min an nar. jokk mbokk day tax a dugg àjjana, day tax nit ki sori sawara te nit amul nag yawmal qiyaamati lu ëpp loolu. jël nañ ci abi ayub al ansari radiyallahu an mu ne anna arabiyan arada lin nabi sallallahu alayhi wa sallam fi masirihi fa qaala axbirni ma yuqarribuni min al janna wa yubaaciduni min annaar qaala tacbudu allaha wala tushriku bihi shay'a wa tuqimu alsalata wa tu'ti zakata wa tasilu arrahim. yonent bi day dox ba ci ab diir benn kaw daal di koy dogaale ñu ko yaa rasulallah dama bëgg nga xibaare ma lu may dugal àjjana di ma sori sawara. te xam ngeen ni am koom fa yawmal qiyaamati moomu koom dong la. fa man zuhziha ani naari wa udxila al-jannata faqad faaz. yonent bi ni ko jaamul yàlla te bu ko bokkaale ak dara. ndax relation bi bi nit ki war a njëkk ritaxal ba mu ritax mooy relation bi dox diggam ak boroomam. ndax boobu moom boo xasee yàqu rek yépp dafay jaar yàqu màbb. ndax ku ragalul yàlla mi la bind képp koo ni da nga ko jox cërit intérêt leen boone rek waaye su jeexee nga ëcc ko. waaye wa tuqimu salaat nga confirmer tamit loolu parce que yàlla gëm ko mu ngi confirmer woo ci jëfel ko. law kaana xubbuka saadiqan la ataatahu inna al muhibba liman yuhibbu mutiu. mu ne ko wa tuuti zakat nga joxe azak waaye wa tasilu rahim ngay jokk sa mbokk. jokk sa mbokk nag mooy nii ñu ko waxe woon yii jëm ci ay maanawiyaat yi bëgg màggal ko jox ko dayoo am ci moom respect ba mu yëg ni kii dafa am lu mu bokk ak moom. waaye yu jëm ci hissiyaat yi taxawu ko dimbali ko bu nekkee ci xat-xat nga ànd ci ak moom. soo ko tanee ci xel nga bañ koy seetaan ba mu dugg ci kàmb ndax bu ci duggee nga dugg ci ndax sa mbokk la. waaye boo ko tanee ci am nga dimbali ko ca yàlla rek tax ak mbokk. waaye boo ko tanee it ci ay lijjanti it bu naree tag maanaam nga tàgganti ko
jaamu ko nag yàlla rek te jéggi ko mu jàll. ñaareel bi it mooy dog mbokk day taxa bañ a dugg sawara day taxa dugg sawara yonent bi nettali nañ ci xadis boo xam ne Jubayr ibnu Mut'im moo ko nettali mu ni dégg naa yonent bi ni laa yadxulul jannata qaati'u rahimin laa yadxulu jannata du dugg àjjana qaati'u rahimin kuy dagg ak mbokk. maanaam képp koo xam ne dangaa dagg ak mbokk bi maanaam yeyoo woo dugg àjjana bi maanaam bàkkaar la boo xam ne bu ñu la ci toppoon doo dugg àjjana wala boog comme ni ko imaamu Nawawi waxi yastaxillu tilkal qatia maanaam mu jàpp ni moom dog mbokk ngi dafa dagan ci moom parce que teg léeg-léeg nit yàlla ma ne ko gan ba mu jàpp ni ëppale gi mu ëppale ay mbokkam tax na mu ëpp leen. nit mën naa ëppale ay mbokk waaye mu leen a ëpp mën naa gën ay mbokkam waaye mu leen a génn kon bu fekkente ne dafa gëm ni moom loola dafa war dafa dagan ci moom c'est-à-dire moom mooy koo xam ne mooy tranché mooy def mooy dindi lu ko neex def lu ko neex bàyyi ba li yàlla ni nañ ko jokk mu ni man dama koy dagg ba dee noonu la ko gëmee moom dafa yeyoo sawara bu ko yàlla dimbali waaye nag bu dee ak sàgganam la ak ñàkk xam la ak ñàkk a jox nit cër la ak ñàkk maanaam koo xam ne dal yëgate la yëgul lu bari kooko dañ naan sa jëf jiide boo ko bàyyiwul mën laa tee dugg àjjana. mën naa firi it ba tey mooy yow boo même bay dugg àjjana ci ñuy mujj dugg ngay bokk te yaakaar naan jullit bu nekk boo sañoon suñu dugg àjjana ca contingent bu njëkk ba ngay bokk su ñuy njëkk a dugg ngay bokk kooku imaamu Nawawi nee na ñaar yooyu lay firi. laa yadxulul jannata qaati'u rahimin nee na bu fekkee daf ko daganal dafa jàpp ne dagg mbokk dafa dagan ci moom wala bokk lim ci jublu mooy du bokk ci ñuy njëkk a dugg àjjana te ñaar yooyu bu ci nekk ay danger la mais ala kulli xaal daal li ñuy jàng ci xadis bi mooy mu ngi alerté mu ngi moytandikuloo mu ngi xupp ki nga xamante ni dafay dagg ak mbokk te maanaam yàlla sant ko mu jokk ko moo xam nag lu ci yëg moom ba tax mu di ko dagg ak lay woo ci mën a joxe rek loolu du aw lay woo mën a indi rek ci maanaam diw mi kat sama mbokk la musoo jóg seeti ko musoo koo sax woo téléphone musoo xam fu mu dëkk mus sa feebar nga seeti ko loolu buñ la laajoon lay wi mënu am lay wu koy justifier ndax lépp loo wax ni moo tee nga defal ko rek defal nga ko keneen koo xam ni bokku leen dara xëy na par intérêt ndax ko demul ci say mbokk da nga dem ci mbokk keneen sa mbokk seet musoo koo seeti mu feebar musoo dem këram musoo koo dimbali musoo koo woo téléphone musoo koo defal dara suñ la laajoon waaw lii foo ko teg amul lay woo mën a joxe parce que lii moom nit kuy dund lii di nga ko defal nit ni yow moo xam mu nekk sa mbokk wala mu nekk sa leneen kon kay dafay mel ni xëy na kan ko defal intérêt ba ngay dàq ci moom daf laa gënal intérêt bi nga xamante ni moom nga am ci sa mbokk te nit nag amul ci intérêt ci kaw suuf lu toll nii li nga xamante ne moo ne intérêt bi mu am ci mbokk ndax dafay dundal lu yàlla dundal lu li nga xam ne yàlla dafa wax ne li ma jokkulu nañ ko jokk ku dagg lu ma jokkulu dem sawara comme ni ñëwaat ci yeneen xadis xam ni moom ci boppam mbokk moo ni ko yàlla dimbali ma ci ñii bala ñu maa dog yàlla ni ko demal ko la dog ma tàbbal ko sawara ku ko dog ma dagg la loolu mooy ñetteelu xadis bi sax bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko te mooy ku jokk mbokk yàlla jokk la ku dog mbokk yàlla dagg la te ku yàlla dog nag doo àgg jëlee nañ ci xadisu abi hurayra radiyallahu an mu ne yonent bi nee na ba yàlla bindee mbokk ba yàlla bindee mbindee fii xalaqa allahu alxalqa yàlla dafa bind mbindee fa lamma faraga minhu qaamati rahim nee na ba mu paree mbokk daa di taxaw fa qaala ma ñu ni ko teeyal mel ni taxawaay ba kon dëgër na mu ne hada maqaamu al-aa'id bika min al-qati'ati ba yàlla bindee fi ba noppi mbokk dafa jóg taxaw ñu ni ko lu xew mu ne yàlla fii képp laa mën a maanaam làqatoo ci yow ci ñi nga xam ne dañ maa nar a dog
yàlla ni ko alaa tardayna an asila man wasalaki wa aqtaa man qataaki mun ko xanaa doo gërëm loo ni ku la jokk ma jokk la ku la dagg ma dagg la ku la jokk ma jokk la ku la dagg ma dagg la qaalat balaa rabbi qaala fa dhaliki laki mu ni ko aha kay mu ni ko yaa moom loolu jëlal loolu nga xam ni mbokkoo yàlla moo ca aj ak dog yàlla moo ca aj ak dog goo xam ni képp ku ko dog yàlla dog la abu hurayrata radiyallahu anhu ba mu paree mu ne jàng leen waxi yàlla jama wax ci biir alquran ci suratu muhammad verset 22 fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fi l ardi wa tuqatti'u arhamakum waaw ndax yéen a ngi njortu ni bu ngeen demee ba man bu ngeen demee ba xam bu ngeen demee ba jekk bu ngeen demee ba yëg seen bopp ndax innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna doomu aadama dafa gaaw a beew bu jàppee ne mën naa demal boppam te kenn ku mën a demal sa bopp amul waaye yàlla ne ne doomu aadama ak a gaaw a ber bis bu demee ba jàpp nag léegi sax na ay laaf ba mën naa naaw te kenn du ko jàpp bu boobaa day jàpp ni doy loolu ñëpp déedéet yàlla nee na ku def loola wa tuqatti'u arhamakum ngeen dagg seenu mbokk su ngeen ko daggee bu ngeen ñëwee yàlla dagg leen te ko yàlla dagg doo àgg kon mbokk yi foofu la ñuy yem tey ba del si war hada wa sallallahu wa sallam ala rasulillah wa alihi wa sahbi ajmain wa rabbuna allahu taala a'lamu wa nisbatul ilmi ilayhi aslam